auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ginnaaw bi ñu sant yàlla julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd fan wér xewul ya defar àdduna ak àllaaxira fu waaye mën a nekk rek ci àdduna bi ak ci biir réew mi tey nag ñoo ngi ñëw ci garab gu am njëriñ garab gu bari njëriñ ñu koy wax karasol nag garab la goo xam ne gu am njëriñ la ñëpp xam nañ ko tamit ci garab buy faj cancer karasol mi ñëpp xam nañ ko ci garab goo xam day faj cancer karasol baax na tamit ci góor goo xamante ne nii mën yoom dafa wàññeeku muy loolu ñuy wax grain yi moom la suñ borom di wax naa xalaxal insaan min salsaalin kal faxaar wa xalaxal jaan min maarijin minan naar faxaar yooyu nag muy grain yi bu wàññi ko moom karasol bi da koy yokk karasol bi tamit ñam wu am suukar la karasol bi tamit day dalal doomu aadama ku sam sa fi day rësëri wala nekkoo nit ku dal boo dee naan karasol mi da ngay dal ak koo xam day gaaw fàtte karasol mi tamit koo xam day gaaw fàtte mënta jàpp dara bu ko dee naan tamit suñu borom dana ko defal xéewal ba lu mu déggati mën na ko bañ a fàtte karasol mi tamit koo xam ne da ngaa ñàkk ay nelaw moom baax na ci moom boo ko dee jël da ngay nelaw yu baax karasol mi nag xam nañ ko tamit ci faj canceru res ak canceru xëtër ak canceru sidit dana wàcc suukar tamit muy jabet kon karasol plante bu am njëriñ la plante bu am doole la dana faj canceru res bu àggul ci yenn dayoo yi nag ak canceru xëtër ak cancer boo xam day ne ci sidit ak cancer boo xam day ne ci suuf muy rectal bi yooyu karasol mi da koy faj niñ koy jëlee nag mooy boo amee juróom-ñaari xob ngay jël togg ju litre ak genn wàll boo xëyee naan ci genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo reeree noonu lañ koy jëlee juróom-ñaari xob nga ci am nga togg ju litre ndox ak genn wàll nga koy jël par genn wàllu kaas seen ndékkoo soo añee soo reeree kon ñoo ngi lay ñaan jàmm guddoon wér xewul ya defar àdduna ak àllaaxira